asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dolli jàmm si réew mi ñu ngi nuyu njiitu kër gi Bougane di ko ñaanal jàmm di nuyu personnel bi aussi maa ngi nuyu Cheikh Mbacké Ndiaye si Pinde Soxna si la di nuyu Soxna Gagne Sir Gueye maa ngi nuyu le commissaire Demba Sall ak le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu Asfal bu Alamine si Yëmbal transporteur maa ngi nuyu Mamadou Ndiaye di sapeur à la retraite si Amon 5 tey dañu ñëw si émission bu am solo si wàllu limon muy le citron vert mooy nag limon bu doom bu verte bi la ñuy waxtaane tey le citron vert ndax am na bu verte bi am na bu jaune bi mais tey moom bu verte bi la ñuy waxtaane dafa am ñaari ferñeent yu nekk si biir benn bi ñu koy wax acide citrique benn ñu koy wax vitamine C tax nag mu am njëriñ loolu xam nga vitamine C moom antioxydant la lépp lu ko am rek dafay lay dimbali d'abord daf lay rajeunir daf lay yàggal sax ndaw ngay gën di nekk xale sax màgget daal lu gaaw moom léegi bu ma nekk ak fruit boo ko day jël yàlla mën na yéwénal loolu. soo amee hypertension nag tension bu yéeg dañu ne soo xëyee suba gi rek fajalal si limon verte boobu bu verte bi kudd bu mag nga naan mu jiitu sa biir bu dee amuloo ulcère kudd bu mag si ndoxu limon boobu da nga koy pajal na ko mën nag ndox yooyu ñuy jaay de da ngay pajal sa bopp limon bi naan ndax limon saa yoo ko dencee rek denc bi nga koy denc dafay tax yu bëri mu perte ko kon defar jël saa si moo ëpp njariñ même bu dee rhumatisme la jëlal genn wàll kaasu ndox soo xëyee nga pay si benn doomu limon naan su yaa ko yàggee di jël dafay dimbi rhumatisme boobu soo neexee nga jël limon ba léegi boole ko ak laaj limon beeg laaj bi soo ko jaxasee def ko jus aussi naan ko dafa baax si rhumatisme ki am intoxication par les fruits de mer mooy jóge si géej xam ne ay sepaxa ki crevette ak yeneen yoo xam ne paañ ak yooyu nga xam ne am na bu ñu ko lekkee léeg-léeg mu neen def biir buy daw wala biir bu xaw a di metti di jàmm li koy dindi mooy jus de citron bi jëlal genn wàll kaasu ndox rek nga dugal ko ba mu nga paj si ñaar doomu limon nga naan si kàttanu yàlla daf lay dimbali intoxication boobu dañ même su fekkee tey da nga am li ñuy wax nga jëloon loo xam ne dafa am lu ñu wàtta naan mu nar la sonal nga xam ne dafa naan eau de javel leen lu mën a doon daal wala mu naan loo xamante ni dafay daw biram daw boo xam ne daal xamuñu fu mu jógee jëlal genn wàll kaasu ndox rek nga dugal ko ba mu nugg paj si benn doomu limon ak kuddu lem kooku moom dafay dindi intoxication boobu aussi ak lu mu mën a lu ko mën a sabab su les insectes maté wala mu fetti la comme jiit ak yu mel noonu jëlal limon rek si saa si nga bomb ko si boo si bombee limon rek si saa si da nga day daal di arrêté kon fitti wala matt insectes yooyu naaw soo ko dee diw sa fi mu laal dina dañ ñi am aussi ay pieds sensibles am na dañaa la man daal guddi gi fu ma teg sama tànk day mel si courant laa ko teg day raw yi soo dee jël limon di ko diw say tànk dinay dindi loolu les pieds sensibles gingivite ñi nga xam ne dañu am mbuuraan mooy siiñ muy naaj jëlal limon rek nga xar ko di ko bomb si siiñ bi ndox beeg xott bi noonu ngay jël di ko bomb si siiñ boo ko def si kàttanu yàlla deret dootul génn si gémmiñ dootul génn su fekkee nit ki dafa am rhume du cerveau wala am soj mu dul wér suy xëyee rek le matin wala muy tëdd na jël benn limon rek mu toqal benn toq si bakkan yi si kàttanu yàlla daf koy dimbali mu tàggoo soj moom nga xam ne dafay am jafe-jafe pour mu wér ñun maa ngi fàttali bi ñu nekkee xale daanañ def bu ñu wànnentuwaan limon la ñu daan faje mais maa ngi fàttaliku mos naa wànnent bu ñu la jox tabajale limon bi benn bu ñu ma ko toqalee sama bët maanaam dafa mel ni daal jooye bi ma bët bi jooyee ba pare si laa tàggoo wànnent maanaam moo wér gi ñoo ànd kon limon képp koo am nga wànnent moom saf na nag mais benn guttu limon boo ko toqalee toq bi rek sa bët si kàttanu yàlla fa la wànnent bi yëm loolu ñun dañu xam defal bi ñu nekkee xale loolu muy lu am solo boo amee grippe aussi grippe jëlal lu tollook ñaari doomu limon nga def ko si genn wàll litre ndox tàngal ko ba mu tàng nga bàyyi mu sedd nga naan kooku moom su dee grippe la da nga gis si saa si boo ko defee sàngu da ngay ñax ñax bi dañee rek si kàttanu yàlla nga am jàmm loolu lu mat a bàyyi xel la ki am grippe mën na ko jël ki am soj aussi mën na ko jël ginnaaw ba mu ko toxalee si bakkan yi mat maux de gorge mooy put guy faral di metti mën na ko nekk angine mën na nekk leneen wala aussi wax bi xaw a diis wala muy enroulé wu
sooy wax ci du set bu baax li si gën a gaaw mooy soo jëlee limon rek da nga koy nal sa gémmañ téen bàyyi ko si pour gi quelque temps nga yàbbaat ko soo ko defee def si kàttanu yàlla day dindi maux de gorge boobu. fi ñuy jeexale mooy wàllu cholestérol moom limon laaj jinjeer ngay boole ñetti doomu limon ñetti doomu jinjeer ñetti doomu laaj bu nee ñetti doomu laaj nag du kii ngay jël déedéet da nga koy tas ñetti ndaw yi ñetti yi ñax gélule moom ngay jël ñetti yi mooy gélule yi benn ñaar ñett ngay boole daggate ko ba mu sew nga jël limon bi ba jël si ndox bi daggate limon bi tàbbal si biir ndox bi def ñetti doomu jinjeer yi nga daggate bàyyi ba mu sedd nga segg di ko jël par kaasu attaaya boo ndékkee boo añee ba kooku non seulement dafay wàcce cholestérol mais dafay wàcce tension bu yéeg. question yi nit ñi di tey ku njëkki daal nee na dafa gént di wat sikkimam waaw loolu de moom bu doon da nga yor ay bor da nga leen fay si kàttanu yàlla moom daal xéwal a ngi ñëw ko xam ne da nga si mën a fay sa bor yëpp loolu lu mot a bàyyi xel la. kii nee na daal dafa am crampe daal moo ko sonn moom daal ay crampe ko sonn nañ ca tettal ñaar bu njëkk bi persil mooy rox bi ñu def si jën yi boo ko jëlee ngëb bi rek nga haché ko def ko si litre ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga segg ko di ko jël par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo ree dina la dimbali ba loolu dañ. ñaaru tettal mooy buy del fal di jël buy loxo ba mu fees si buy bi nga jàmb ko si litre ndox segg ko di ko naan par kaas ataaya boo ndékkee boo añee ñaar yooyu boo si jël na la dimbali. fi ñuy jeexale nag kii daal nee na dafa gént gis tàgg mu picc tàgg la gis waaw tàgg da lu baax la dañ lay wan rek di nga am dëkkuwaay waaw jàppal daal dëkkuwaay moom da nga ko am foo dugg ñu doon tàggu fii dañ joxtaan seen jotaay jërëjëf